الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني وهذا لي. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين tey mooy sunu bindu silkul jawahir di juróom fukkeel ak juróom mooy numéro 55 xam naa nu jégal ñu kàddu yi xawa grippe bi xaw ñoo jàpp mu ne faslun fi dhikril arwaaxi ci tudd ruux yi bunt bi da ciy jàngale ruuxuk doomu aadama gannaaw ba mu faatoo ni muy dunde moom ruuga yaram yi moom kon xam ne dañ koy dugal ci suuf foofee nag lu dul rek ña ca yàlla génne suuf si da leen di lekk ñu am ak soppiku koo xam ne ku yéeme lay doon. nee na wa fi shajaratil yaqin ñëw na ci shajaratul yaqin mu ne qaala wax na annabiyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nettali bi xaw naa gudd waaye mën nañ koo jàng ba mu jeex nu doog a ñëw ci maanaa mi ci wolof. yonent bi nee na ida xaraja ndem génn na ar ruuxu ruuga min badani ibni aadama bàyyi koo ci yaramu doomu aadama fa ida madat ndem wëy na thalathatu ayaamin ñetti fan yaqulu day wax ar ruuxu ruuga ne ko yaa rabbi yow borom bi idan lii maa ngi ñaan nga dégal ma xatta andura ba ma mën a xooli ila jasadi jëm sama yaram ba alladi yaram wa nga xam ne kuntu fihi ca laa nekkoon man ruugi fa yazanu llahu yàlla digal taala kawe na lahoo ñeel ko moom ruugi fa yeji muy dikk ila qabrihi ci bàmmeelam ba wa yandur mu koy xool min baidin fekk mi ngi nekk fa sori nag waxad saala te fekk mi ngi ndeysaan mi ngi tuuru mi ngi walangaan mi ngi yol maa u min xarayhi ndoxu yaari paxi bakkanam yi wa famihi ak ndox di génne ci gimiñ ga fa yeb kii muy jooy bukaa an tawilan jooy yu gudd suma yaqulu topp mu wax ne yaa jasadi yow sama yaram bi al miskin way aji ndeysaanu ama tadkuru xanaa doo fàttali ko ayaama xayaatika jamonoy sag dund wa hadha al manzilu kër gii day nga ñëw tey manzilul waxshati mooy kër gu wéet wal balaay ak tiis wal gammi ak njàqare wal karbi ak njàqare ba léegi wal xusnu ak njàqare wal nadaamati ak rëcc arab dafa bëri ay baat yoo xam ne daanaka boo koy firi benn firi nga koy firi waaye danañ am tuuti ak wute balaa moom mooy balaa gamm mooy njàqare karbu tamit di firi njàqare al xusnu ba tey di firi njàqare loo xam ne xëy na mën naa feeñ ndeysaan suma yem buy topp dana jàll dana wëy fa isa madot ndeem jàll na ndeem wëy na xamsatu ayaamin juróomi fan yaquul mu waxaa moom ruugi ne yaa rabbi yow borom bi idan lii maa ngi ñaan nga digal ma xatta andura ba ma mën a xool ilaa jasadi jëm sama jëmm ja fa yazanullahu muy digal moom yàlla taala kawe na loxoo ñeel ruugi fa yati muy dikk ilaa qabrihi ca bàmmeelam ba wa yanduru mu koy xool min baidin ci lu sori waxad saala fekk mi ngi yol ndeysaan mi ngi tuur addammu deret ja min qarayhi bàyyi koo ci ñaari paxi bakkanam wa min famihi tukkee na ci gimiñam ga nag war a asihi ak boppam wa uznayhi ak yaari noppam ma ngi fay bàyyi koo maa un ndox sadidun ak dëtti wànjar wa xayhun ak dëtti kese fa yeb kii muy jooy bukaa am tawilan jooyu gudd wa yaqul muy wax naan yaa jasadi yow saa yaram bi almiskin wa aji ndeysaanu ama taskuru ndax doo fàttaliku ayaama xayaatika jamono jegee dund wa hadha al manzilu te kër gi nga ñëw tey manzilul hammi mooy kërug njàqareel xol wala gammi ak kërug tiis wala mixnat ak kërug natt wa diidaan ak këri ay sax wala aqaari bi ak ay jiit ndeysaan akalat lekk na adduudu sax ya laxmaka sa ndawal gi wa muziqata xotti tees na jilduka sa yaram wa awmaka ak sa yax ndeysaan suma yamdi topp dana wéy fa isa madat ndem jàll na sabatu ayaamin juróom ñaari fan yaqul mu waxaat ne yaa rabbi yow borom idan lii maa ngi ñaan nga digal ma xatta antura ba ma xooli ilaa jasadi jëm sama jëmm ja fa yasanullahu yàlla digal taala kawe na loxoo ñeel ko fa yati muy dikkal ilaa xabrihi jëm ca bàmmeelam ba wa yamturu moo koy xool ilaa baidin ci lu sori wa qad waqaa fekk dugg na fii famille ci gimiñam ga duudun ndeysaan aw sax wala boog sax ya rek fa yeb kii muy jooy bukaa an tawilan jooyu yàgg fa yaqul muy wax naan anta yow daal
ama taskuru xanaa doo fàttali ko ayaama xayaatika jamono sag dund de ayna awlaaduka ana sa doom yi wa aqribaauka ana sa jege ñaale yi ayna asdiqaauka ana sa xarit yi alla si ña nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yurdu naka di la gërëm loo fii jiwaarika ci sag dëkkandoo xale yow ma tey jii de yabkuuna alayka danañ la jooy ila yawm alxiyaamati ba bis penc bi allahu akbar yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ bi nee na jëlee nañ ci sajaratul yaqin mooy yonent bi nee na doomu aadama bi bu faatoo ba ñu rob ko bu amee ñetti fan yi bàmmeel ruugi day tàggu suñ borom ne ko dimbali ma dem xooli saa yaram wa ma nekkoon ba may dund ci àdduna ba xam nu mel nee na bu ñëwee taxaw fu sori di ko xool ndeysaan bi mu ñëwee gis ne yaram bi ndeysaan suuf si tàmbali na di ko lekk ba yaram bi tàmbali daggatoo muy génn ndox mu gis ndox mi di sotti ci paxi bakkan yi gimiñ gi di génn ndox ndeysaan su ko def mu daal di jooy yu metti lool daal ne ay waay sama yaram mu ndeysaanu wi sama yaram wu doye di wi waaw lii de wóote naag jamono ja ngay dund kër goog nga nekkoon muy àdduna wóote naag kër gi nga nekk tey di kër gi nga nekk kërug wéetaange la kërug balaa la kërug ay njàqare ak tiis rek la ak réccu bu toogaatee juróomi fan tàgguwaat yàlla joxaat ko ndigal mu ñëwaat taxaw fu sori di xool yaram ba ca bàmmeel ba bu mu ñëwee nag tey daa gis ndeysaan deret di génn ci paxi bakkan yi ak gimiñ ga ndeysaan waaw bu dee gimiñ gi ak bopp bi ak nopp yi di génne ndox ak dëtt mooy dëtt ju jaxasoog deret ak dëtti kese su ko def mu daal di yuuxuwaat waaw daane cey sama yaram wu doyee di wi lii de wuuti naag jamono jegee dund kër gi nga ñëw tey muy bàmmeel këru njàqare ak tiis ak nattu ak ay sax ki jiit ndeysaan ne ko tey di yaram wa nga amoon yaram wu rafet wa sax yi lekk nañ sa ndawal ga dégg nga xottite sa der bi sa yax yi tasaaroo fee bu amaatee juróom-ñaari fan ca bàmmeel mu tàgguwaat demaat xooli yaram ba suñ borom jox ko ndigal nee na bu ñëwee taxaw fu sori di ko xool tey nag day fekk yaram bi daanaka lépp nekk na ay sax nag sax yi dugg nañ fépp dugg ci gimiñ gi dugg ci yaram bi allahu akbar mu daal di jooyaat jooyu metti lool dana cey sama yaram bi yaa wuute ak ba ngay dund tey waaw ana say doom ba ngay dund amoon nga ay doom anañu tey sori nañ la say jege ñaale yi xarit ya nga amoon nga xam ne rafet dëkk nga dëkkoon ak ñoom rafetlu nañ ko rafetlu say jikko tey ñëpp sori nga leen ñoom day liñ mën ci yow mooy jooy tey duñ la gisaat mukk ba keroog bis penc ci taxaw allahu akbar muy lu tiis waaye nag tabarkàllah li am solo mooy ruugi rek na texe ndax jëmmi yaram bi moom saa borom moo xam nu nga koy def waaye yaram bi daal ruux gi daal na texe rek foofu la ak texe di nekk yàlla doon leen sutura wa an abi hurayra jëlee na ci abi hurayra radiallahu anhu mu ne annahu naka moom qaala wax na moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog annahu naka moom xaala wax na moom abu hurayra ndax waxuñ ne daa jële ci yonante bi ne ida maata nem faatuna al muminu aji gëm ja taara day naaw ruuxuhu ruwam ga xawla daarihi fa tolloo këram ga shahran lu mat weer mu nekk fa di wëndeelu fa yamturu muy xool ilaa xalafihi jëm ci kuutaayam la mu bàyyi min iyaali ci ak njabootam kayfa yuqsimu naka la dee fi séddale maaluhu alalam wa kayfa yu addi naka la ñuy faye du yoonu ay borom wa kayfa yu addiya fa isa tamba nem mat na shahran weer rudda ñu delloo ko ila xabrihi jëm ca bàmmeelam ba fa yaduuru muy wër xawla xabrihi fa tolloog bàmmeelam ba sanatan am at yamturu di xool man yad'uluhu anakan moo koy ñaanal wa man ak anakan mooy ka nga xam ne yaxzanu dana jàq alayhi ngir moom ndeysaan fa isaa tammat bu ma dee sanatun am at rufi'a ñu yëkkati ruuxam ga ilaa aysu tujmaxu ba fa ñuy dajalee al arwaaxu ruuxe ilaa yawmil xiyaamati ba bis penc Abu Hurayra xëy na moo jële ci yonante bi waaye daal nettali bi dana moo wax rek ne doomu aadama bi rawat jullit bi sax la wax ne bu faatoo bàmmeel boobu fa la ñuy def jëmm ja waaye nee na ruuge day dellu si ci kër gi li wër kër gi koñ bi waaw fa lay nekk di wëndeelu nag di xool ñim bàyyi ginnaaw ak njaboot geek naka lañ koy miraaseek waaw xam naa léeg-léeg ruugi dana xool niñ koy miraasee gis miraas mu doy waar waa ji miraas mu doy waar lool ndeysaan buñ koy miraas ak yëpp ruugi di ko teewe ay ruu mënta wax ak nit ñi ndeysaan ndax ak leer rek la di xool ba xam ndax dañ ko fayal ay boromam déet waaw nee na bu matee ñetti fan yi bu jàllee nag wala boog weer wi bu jàllee ñu delloo ko ca armée la muy tàmbali di wër nag armée yi ak lu wër bàmmeel ba su ko defee day gis ñi koy seet seek ñi ñëw di ko ñaanal ñi ñëw ndeysaan di waxtaan ci moom di jàq ci faatu gi mu faatu ndeysaan bu matee at nag nga xam ne fa lay nekk kon dana fa yàgg de nee na ñu yëkkati ko nag mu dem ca fa yàlla di dajale ruux ya nga xam ne foofu la leen di denc nag ba bis penc ba
wa an ibni abbasin wa an ibni abbasin jële na ci ibnu abbas xan nabii mooy jële ci ki gën ci mbindeefi sallallahu alayhi wa sallam mu ne annal amwaata naka way faatuña isaa kaana bu nekkee yawma iidin bisu iid mooy bisu feet wa asura ak bisu asura mooy fukkeelu fan ci weeru tamxarit mooy tam ñarit wa laylatal jumaa ak guddig ajjuma aw rajabin wala guddig rajab wa laylata nisfi saabaan wala guddig nisfu saabaan mooy weeru baraxlu bu xaajee dañu tuddee màggalu daaru gi ñi faatu saa yoo xam ne événement yu mel nii dikk na yaxrujuuna ñu génn min xuburihim bàyyi koo ci seen bàmmeel mooy ruuga nag mooy génn fa yaxifuuna ñuy taxaw ala baabi buyuutihim ci bunti seeni kër wa yaquluuna ñuy wax naan irhamuuna yërëm leen nu waay fi haadha al yawmi al mubaarak ci bis bu barkeel bii bi sadaqatin ci ab saraxe walaw bi luqmatin doon ci tib la sax fay naa naka noonu kat muhtaajuuna way aajo wala ñu ilayha jim ci sarax bi de in lam tuutuuna bu ngeen ñu joxut sarax bi fadkuruuna na ngeen ñu fàttali ko bi rakaatayn ci ñaari rakka sax fi hadihi laylati ci guddi gi al mubaraka gadi gu ñu barkeel hal min waahidin ndax am na kenn minkum ci yéen waa kër gi yadkuru kuy fàttali ko xurbatana sunu tumuranke gi yaa man yow mi nga xam ne sakk na dëkke nga daara naa sunu kër wa yaa man ak yow mi nga xam ne nakaxa denc na nisaana sunu jigéen ñi wa yaa man ak yow mi nga xam ne aqaama sax na fii waasixi xusóorina ci suñu pale yu yaatu yi ci aji yaatu yi suñuy pale suñu dëkkuwaay yi wa nax na tu nun al aana léegi fii diiqi xuburina ñi ngi nekk ci xatuk suñu bàmmeeli de hal minkum ndax am na ci yéen min ahadin ci kenn yatafakkaru kuy xalaat xurbatana sunu tumbaranka gi wa faqrana ak sunu ñàkk gi kutubana sunu téere yi ñun ñi faatu matwiyatun lu ñu lem la matwiyatun lem nañ ko dara mënu caa duggaat wa kutubukum ci seen téere yi yéen ñi dund mansuratun lu ñu tàllal la ba léegi waaw jëf ju baax ju ngeen bëgg mën ngeen ko def walaysa lil mayti te néew bi amut sawaabun ab yool fala tansaw naa bu leen nu fàtte min xayrikum ci seen yiw yi wa duaaikum ak seen ñaan yi fa inna naka nun kat muxtaajuna way aajo wala ñu ilaykum jëm ci yéen abada ba faaw fa in wajadoo loolu la ñuy wax léegi nag fa in wajadoo bu ñu amee as sadaxata sarax boobu ñuy yalwaan awit duaa wala ñaan googu ñuy sàkku fa minhum am na ci ñoom man yarjixu kuy dellu farixan di aji bég masruran di ku ñu bégal wa minhum waaye am na ci néew yi ñooña nag ruuya man koo xam ne lam yejid amul say an dara wa yarjixu muy dellu mahruman di ku ñu xañ mahzunan di ku ñu jàqloo waaye yaa isan di aji naagu yàlla na ci yàlla musal nee na ibnu abbas moo jële ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci niñ ko nettalee mu ne ñi faatu day saa yoo xamee ne bisu feet wala guddik ngëneel guddik laylatul xadar yeeg guddi ajjuma yeeg guddi nisfu saabaan ak xeetu bis yu tedd yooyu saa yu dikkee dañuy génne seen bàmmeeli ci seen ruux ku nekk ñëw taxaw sa kër naan waaye nun ñi faatu yërëm leen ñu bis bu tedd bii naan ñun ñi faatu yërëm leen ñu waaye yërëm leen ñu ci bis bu tedd bii ngeen jox ñu ab sarax donte ab tibb ngeen ñu saraxel yéen ñu yool ba sax soxla nañ ko de bu fekkee mënu leen ñu saraxel kon fàttaliku leen ñu ci ñaari rakka sax waaw ci guddi gu tedd gi wala bis bu tedd bi xanaa amul ci yéen kuy fàttaliku sunu tumuranke gi xam ne ñun dañ ñoo jël suul ñu ca àll ba ndeysaan gas ba mu xool suul ñu bàyyi ñu foofa nekku ñu fa kenn yéen ñi nga xam ne biñ faatoo yéen a dëkk sunu néegee sunu kër yi takk sunu soxna yi waaw bu dee jigéen nga dem mu am yeneen jëkkër ndeysaan sa jëkkër yéen ñi nga xam ne suñu pale yu yaatu yi léeg nga bàyyi fi kër gu rafet ñu dem dëkke ko waaw ñun de léegi ñi ngi nekk ci bàmmeel yu xat ya xanaa amul ci yéen kuy xalaat sunu tumuranke gi ak sunu ñàkk gi ñun léegi amatuñ dara te ñun suñuy jëf yàlla tëj na ko waaw suñu jëf matwiya waaw yàlla luñ jëfutoon rek mënuñu koo jëf yéen nag ba léegi lu ngeen bëgg a jëf ko te néew bi amut ab yool buñ koy bindale bu mën a jëfal boppam kon nag fàttaliku leen ñu ci sarax ak ñaan bu leen ñu fàtte ci ñaan ci seen yiw yi ak seen tuyaaba yi ñun de soxla nañ ko ba faaw lu ñu am rek doyut su ko defee nag nee na léegi-léeg am néew def lu mel noona yàlla dogal ñu fàttaliku ko defal ko sarax wala ñaanaaleel ko wala jullil ko ñaari rakk su boobaa kooka day oomle lool day mel ko yelwaane woon ñu sarax ko loo xam ne tabarkàlla su ko def buy dellu day bég lool waaye nag ndeysaan malheureusement am na ñoo xam ne dana ñëw ba dellu ndeysaan seen waa kër duñ leen fàttaliku duñ leen ñaanal duñ leen saraxel ndeysaan ñu daal di am lu leen metti lool jàq lool naagu wa fi bushra al kaib qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na inna nafsal mumini naka bakkanu aji gëm ji ida qubitat ndéem ngëbees na ko talaqaaha mu dajeeg moom mooy mu teeru ko ahlu rahmati ñooñ yërmane yàlla min ibadillahi ci jaame yàlla yi kama talaqaw na ni ngeen di teeroo albashira aji bégla ja
min ahli dunya ci ñooñ aduna wa yaquluuna ñuy wax naan utruku bàyyi leen saahibakum seen waaji seen mbokk mi xataa yastaria ba mu noppalu fa innahu naka moom kaana nekkoon na fii karbin shadidin ci njàqare lu tar de su ma yasaluunahu topp ñu koy laaj maa faala lan la def fulaanun diw mu góor wa fulaanatun ak diw mu jigéen wa hal tazawajat ndax sëy na fulaanatun soxna diw wa naxwu dalika ak yu nuroog yooya bu solal kaib nee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit bi saa yoo xamee ne jël nañ ak ruuxam mu faatu nee na ruuxi jullit ñu baax seen ruux ñi dañ koy teeru waaw dañ koy teeru ni nga xamee ne rek bu benn waaye ñëwee yor information bu neex niñ koy teeroo ci àdduna di ko déglu di ko bàyyi xel waaw nee na ñooñu noonu la ko ruuxi jullit ñi di ko teeroo su ko def ñenn ñi daan na déet comme mi ngi doog a jógee ci dee ak mettitu dee ak nanga bàyyi leen ko rek mu noppal ba ci kanam su ko defee ñu tàmbali koo laaj ñoom ruuxee nag xam ne ay ruux yi kese lañ naa ko waa ana diw nu mujje diw nu mu defee nangam diw mujj na am jëkkëra diw nangam comme ni ñuy laaje rek ñu deka laaj loolu ndeysaan ñoom néew ya faatu seeni ruux waaw loolu nag li mu nuru mooy ñoom tal nañ ko kon mooy ñoom ña ngi ci aw yiw ndeysaan ndax loolu ku tal leneen doo ko tal wa fii nekk na ca ba léegi mu ne annal mu'mina naka aji gëm ja yasaadu dana yéeg ruuxam nga ila samaay jëm asamaan fa taatihi mu koy dikkal arwaaxul muminina ruuxi jullit ñi dégg nga fa yastaxbiruunahu ñu koy laaj an maarifihi wala ay xameem min ahli dunya ci ñooñu àdduna mu ne ba léegi jullit ak bu faatoo ruuxi gi di yéeg jëm asamaan ruuxi jullit ñu baax ñi dañ koy kar ndeysaan di saafonteeg moom ak di ko laaj kenn ku ne di ko laaj ñam xam ana sama doom jàkk ana sama nangam wa fiihi ba léegi ñëw na ca téere ba mu ne annahu naka moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaala waxoon na ne inna ruuxiyal mu'minayni naka ñaari jullit la yaltaxiyaan danañu dajale an masirati yawmin lu tolleen doxinu bis wama raa te mësta gis ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar saahibahu moroom xattu mukk wama raa te gisut ahaduhuma saahibahu xattu nee na ñaari ruuxi jullit danañ daje ñoom ruuxi nga xam ne ay ruux dong lañ kenn ki faatu ka ci des teeru ko wala ñu daje boo xam ne boo xoolee diggante ba nga waroon a dox ngir ñu mën koo daje dana mat doxum bés nee te fekk ñoom ñaar kat bañ nekkee adduna kenn xamutoon sa morom sax waaye teewul bu ñu faatoo rek seen ruuxee dana daje boo fii ñëw na ca maa loo xam ne lafduhu baatam ba mooy axraja génn na ibnu abi dunya aw tur la an abi labibata njële ci abi labiba am na téere yu ko yàq mu ne lamma maata ba faatoo bishrubnul bara sëñ bu tudd bishrubnul bara ba mu génnee adduna wajidat jàq na alayhi ci moom ummuhu yaayam wajdan njàqare shadidan lu tar qaalat mu wax ne ya rasulallah yow yonantu bi yàlla bi laa yasaalo du dañ alhaaliku aji faatu ja yahliku di faatu min bani salama ci giru bani salama hal tataxaarafu ndax dana xamante almawta way faatu ñi fa ursila ba may yónnee ila bishri jëm ci bishri assalaamu nuyoo ba qaala mu ne ko naam waaw wala si giñ naa ci yàlla mi nga xam ne nafsi saa bakkan bii man muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi yadihi nekk na ci loxoom yàlla mi saa bakkan mi ngi ci loxoom innahum naka ñoom ñi faatu yataarafuna danañu xamante de kama yataarafu ni muy xamante ab tayru picc ya fi ruusi shajari yi tong ci bopp garab yi wa kaana nekkoon na laa yahliku du faatu haalikun jenn aji faatu min bani salama illa jaatu lu dul da koo dikkal ummu bisri yaayi bisra fa xaarat mooy wax na ko yaa fulaan alayka yàlla na doole nekk yow assalaamu nuyoo ba fa yaqul mu koy wax na ko alayhi yàlla nekk ci yow it assalaamu nuyoo ba wala jàmm ja fa taqulu mu koy wax na ko iqra minni jàngalal ma assalaamu nuyoo ba bisra iqra minni assalaama waxoon naa leen mooy nuyul ma rek kon iqra minni assalaama nuyul ma bisra arab daa am na muy waxe ibnu abi dunya moo jële ci abi labiba mu ne bisr ibnul barra waaw ba mu génnee àdduna yaayam daa am lu ko metti lool ndeysaan mu jàq lool mu ne yonent bi waaw ñun de suñ giir gii mooy suñ askani bu doon ay pël la wala séeréer wala ñun séeréer si de wax dëgg sunu nit ñi dañuy faatu rek waaw ñi faatu ba danañ xamante ndax ma mën a yónnee bisra am nuyoo bu fekkee danañ xamante su ma leen yóbbante am nuyoo danañ ko mën a jottali yonent bi ne ko gis nga picc yi nga xam dañuy tong ci garab yi ni ñuy xamante nee na ñi faatu noonu la ñuy xamante da koo giñ ci yàlla bi mu ko waxee loolu nag yaayu bisr saa yoo xam ne am na koy waaj a faatu ku mu jot na dana faatu ci bani salima day dem ca kooka nuyu ko kooka fay ko mu ne ko comme yow mii nga xam ne yaay waaj a faatu boo demee
nang ma nuyul Bisra maa ngi la koy yóbbante ci moom ab nuyoo waaw ndeysaan loolu wolof yi am nañ aw xeetu way wuñ daa way yu mel noona naan ko naan jinaxoo mbaay boo demee xuma nang ma ruuxal kan maanaam jinax yi nga xam ñooy gas bàmmeel yi di dugg ci biir suuf yow mi dugg ci biir suuf boo demee nuyul ma diw waaw loolu nag jinax yi waxuñu leen moom waaye daal lim bëgg a jàngale fii mooy ruux yi kon ndeke dañuy dund di xamante di mën a fàttali ko adduna ku nekk di mën a laaj sa morom loo ci aju te nit ki buy waaj a faatu nga yónni ko yabal ko ci ab nuyoo nee na nuyoo boobee day mën naa dajeeg ruuxi jullit ñi bu fekkee ñoom ñëpp ñu texe lañ yàlla def jullit ñëpp ñu texe ak luñ mën a jëf rek yàlla defal dogal ñu texe nee na su ko defee loola dana ko mën a fàttali ko ba mën koo jotal ni ko yonent bi nettalee wallahu a'lam alhamdulillahi alkarim silmilan ala istighali bi furudin wa sunan sakartuhu li'anna qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani